Félicitations. Ça va. Papa lii ne la waaw félicitations. Félicitations. vraiment kontaan naa. mais ban message ngay jox sa goro Adama Bey. Adama ba Adama non mais Adama non Adama sama kii la Adama sama rakk la maa ko yàq ndeysaan donc sotti si ak def ci la ndeysaan rakam la téye donc sama xel ak sama xol dal na yàlla na ko yàlla mottali jërëjëf amiin waay Un père digne. Aïcha mu ngi Un père digne. Boubacar Ndour un père digne. Père Seyda. loolu mooy dëgg li mu la wax moo ne ci moom. muy baay bu baax. am doom yu baax. sa dëgg-dëgg daal may ko baax. dëgg la président Adama Bey la ko may. muy xale bu baax bu juddoo fu baax bu am bari valeur. incha allah rabi na ñëpp ñaan sëy bi yàlla def ci jàmm. def ci xéwal ak doom yu jigéen ak doom yu góor. macha allah Aïcha mu ngi noonu def ni يستعيذ بالله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم بصداق قدره عبر تعالى صيحة وحجرني لم يقم يقوي الله يا رجل الزلزال شغل بيانو لولا تقولون زينب نور من يتأذن بالكفارة إلا سنة محمد وقد تحرروا في جنة li nga xam ne kilifa yi d'accord nañ ci su imsaakum bil ma'ruf aw tasrihun bi ihsan allahumma aqim nafsahuma allahumma aqim nafsahuma allahumma aqim nafsahuma allahumma barik fiha kay gis ngeen oto yi ñu ngi ne ah. Philippe Ndour doom ju baax dayam sa baay nga doon firwi sa baay gi ci yow fu la gis sa baay gi ci yow personnalité gis sa baay gi ci yow maanaa gis sa baay gi ci yow waaye jom gis sa baay gi ci yow Philippe Ndour bu baax mi bi mu yaaree sa yaay réew mi ñu wax Sénégal benn maal la bi attention je m'excuse maa ngi jéem